pour wax benn affaire moom mu dem ci net bi dafa yomb. yaa ngi gis léegi da ngay gis sax kilifa toog ca këram. ak waa këram. nuy lido. nu bëgg ko jël bëgg ko yóbbu foo xam ni ñun ci feebar bi la nekk quand même. ñun ci feebar bi non mais bu ñu kenn ku ci nekk sañ ngaa toog ak say doom El Hadj nag quoi ko luñ ak lu ñu mënti wax ci àdduna. ku ci nekk sañ ngaa toog ak say doom foo wala waxtaan ak say doom quand même. mais xam nga gis nga nag encore une fois boo jiitoo moom yenn yi warul sax bett da nga ko war a dem ba tàmm ko dégg naa benn invité bu xam man ngoon gi damay wër chaîne yi di suivre débat yi yu ci bari di ci for démb maa ngi woo sama xarit Maodo Faye ndax dafa invité woon imam Abdoul Aziz Fall waxtaan bu am solo ci xóot macha allah avant loolu gis naa ñu invité un certain Mbodj suma juumul moo yor wàllu calebasse ou excellence quelque chose comme ça benn cérémonie yi ñu joxe ay raaya mu naan Covid bi nañ ko jàppee neneen nanu ko fexe ba dund ak moom c'est-à-dire que dund ak moom mooy waxul ñu bàkko mu rey nit ñi de mais dund ak moom mooy ñu bàyyi bañ a rajax-rajax gi alarmé wu comme tu dis parce que tàppeet ak tiitaange du faj dara am xeltu ak dal mooy indi solution ñu ne nañ fexe ba jikkoo sol masque jikkoo raxasu jikkoo set parce que loolu lay bañ bu ko defee moom moom moo ñuy abal mais ñun duñ ko abal xam nga lu may fu may waxee mais bu fekkee dañu tiit jaxasoo chaque jour nit ñi wala kërëng-rëng du indi lu may ak jaxasoo du ñu ànd ak suñu xel sax voilà et foofu laay ñëwaatee ci li nga wax ci ay njiit domaine boo mën a ne ak boo jiitoo nag il faut s'attendre à beaucoup de choses tey jii boo tekkiwul woon dara toujours nit ñi dañuy joxe misaalu garab gu dee ak garab goo xam ni daa meññ garab gu am ay meññeent la ñuy sànni xeer ngir na nga daan def temps booy sàcc mango di xool di sànni ba bay diir lox ba sax xam nga luy lox ba pour am ko waaw mais garab gu dee garab bu wow ku fay ne di sànni xeer mais donc boo jiitoo nag loolu da nga koy intégré ko mooy voilà dina am ñoo xam dañuy def ay remarques pertinentes nga bàcc xel xam ni nit rek nga am ñoo xam ni nag ñoom xol la ñuy waxee wu na xel